mbokki Tivaouane asalaamaaleykum. léegi balaa ñuy door waxtaan bi dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko. est-ce que xam ngeen li tax may nañ ko dindi ndax Macky Sall gannaaw mu tappaleem ànd ceeg administration ak justice ba suñu liste titulaire nationale ñu écarté ko ci loo xam ne du yoon. kon tey bu ma RTS ñëwee enregistré lan lay jëriñ ndax duñ ko mës a génne. amul njëriñ rawatina nag RTS mooy télé boo xam ne suñu impôt moo koy financé ñun ñu jël ay milliards di ko jox at bu ne waaye élection ba élection la RTS di jàllale opposition est-ce que loolu jox jaar la bis bu ne mu jël Macky Sall suba ngoon guddee bëccëg te ci texte réew mi dañu ne dañu war a def des émissions plurielles l'opposition dafa war a am accès à la RTS mu teg ko un directeur général boo xam ne politicien APR la bu élection jotee rek ñu gaawantu ñëw rek ñu dañuy couvrir moo tax may leen dindil leen ma ko sànnil ma ko fële ndax soxlawul ko. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di nuyuwaat ci Tivaouane yëpp